ci àdduna te loolu sëñ Daam Abdourahman Lo moom sëñ Moustapha Lo moo ko wax. ay waajuram it ñu tedd lañu ndax soxna Faati Diop mi nga xam ne moo ko jur soxna Faat Tàkk koo ko jur Madoun Samba ko jur ñuy sëti sëñ Masamba Mariam sëñ Masamba Mariam moom it doonoon góor yàlla goo xam ne jamono ji nga xam ne ci la Maba Jaxu Ba di xeex di taxawal dawla islamiya jamono jooju ci la sëñ Masamba Mariam yoroon daara di jàngale bi nga xamee ne soldaari Maba yi romb nañ ko ci genn keppaaru garab jàpp ne ku violent la ñu rey ko biñ ko reyee te xamuñu ku mu fekk jamono jiñ koy rey waxtu digg bëccëg la waaye bi tàkkusaan jotee ñu dëppaat jaar fa dañ koo fekk keru garab gi nga xam ne moo ko keraloon ba ci tàkkusaan gi keru garab gi jógewu fa ñu xam ne kii ñu rey ndekete góor yàlla la bañ ko laajtee ci lañ leen xamal ne sëñ Masamba Mariamu la Cheikh Masamba Mariamu moomu dongab sëñ Mor Anta Sali la woon moom ngay dégg woykat ba naan Masamba Mariamu mi daan raw cim lef alhamdan li man jaala moo ko taalif sëñ Masamba Mariamu moomu mooy maami Cheikh Amadou Moutada ci wàllu ndeyam bu dee wàllug baayam kenn dootu ko présenté moom Cheikh Amadou Moutada Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasuli sallallahu alayhi wa sallam moo di waajuram Cheikh Ahmadou Bamba nag shaa'ir ba daf koo wax ne ko xaniyun an taarifi fi kulli baldatin xadimu nabiyil Moustapha wa huwa Ahmadu Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne soxlawul présentation ci mennum réew ndax ki gën a siiw ci àdduna foog naa mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam koy waxal te xamul Sëñ Tuubaa nee ko ndax xam nga yenent bi mu ne la xam naa yenent bi nga ne ko kii moo di liggéeykatam kooku yomb naa présenté koo koy waajuru Cheikh Amadou Moutada Cheikh Moutada gënee jamono ci ñaari kilifa yu sell waajuram bu jigéen nekkoon koo xam ne jàngkatub alxuraan la ku mokkaloon alxuraan la ba xam nañ ci waajuru Cheikh Amadou Moutada loo xam ne mosuñoo xam jigéen bu ko def ci histoire muy jigéen bu jàng alxuraan ba noppi daa di bind lu mat ñeenti kaamil wala lu mat juróomi kaamil jébbal ko sab sëriñ bi la daan jàngal loolu ba histoire l'islam tàmbalee ba fii ñuy waxee jëw waajuru Cheikh Amadou Moutada moo ko def te loolu Sëñ Lam Diop Dagana da koo yaxal ci mbind wax ne xadd katabat bi yadiha masahifa tuaddu xamsatan turaka arifa li xayriha min jumlatin niswaani tihil maziyata min as-sudaani daa di wax ne soxna Fatou bi tuuti Diop bi mu mokkale alxuraan ba noppi dafa bind lu mat juróomi kaamil jébbal ko sëriñ bi ko daan jàngal daa di wax ne lu mel noonu nag kenn mës a gis kilifa gu jigéen gu ñu wax ne jàng nga alxuraan ba noppi bind lu toll ci juróomi kaamil waaye bi mu defee loolu yàlla suñu borom may na ko doomam ju jigéen. salaamaaleykum yéen ñi ci gannaaw bu leen di dimbali ngir sëñ Tuubaa noppi xam naa nag noppi ñëpp noppi moom armée ne def ko ma ne waaye ci nekk jataay sëñ Tuubaa nit ñi leen noppi. muy jëf joo xam ne bi histoire tàmbalee ba fii ñuy waxee yow déggaguñu jigéen bu ko def ku dul soxna Fatou Diop mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Amadou Moutada waaye aljazaa'u min jinsil amal la woykat ba wax la borom xam-xam ba wax ndax suñu borom tabaaraka wa taala dafa maandu ba jàmm bi koy liggéeyal li nga góorgóorlu ba defal ko yàlla dala koy fay soxna Fatou Diop moomu ni mu def ba mokkal alxuraan bind juróomi kaamil yàlla da ko may doom joo xam ne moo Cheikh Moutada ñoo bokk ndey ak baay muy soxna Diop Mbakke moom it dafa bind lu mat ñeenti kaamil gannaaw ga loolu Cheikh Lim Diop Dagana it daf koo taalif wax ko daa di wax na bi wa bintuha soxna xafatha salakat fa katabat arbaatan lakin wafat nee na yoon wi mu jaaroon doomam ju jigéen ji di soxna Diop Mbakke wàcc ko moom it bind na lu mat ñeenti kaamil loolu di loo xam ne feeñ na ci yaay ak ci doom te histoire mësu koo nettali ci jigéen joo xam ne mokkal nga alxuraan ba bind ba bind juróomi kaamil am doom ju jigéen ju mokkal alxuraan ba bind ñeenti kaamil kenn ki mooy ndey Cheikh Moutada kenn ki mook Cheikh Moutada bokk ndey ak baay mu gën a jamono